sëñ bi tur bi ak sant bi moo tudd Diagne Ngom waaw borom ñaari sant yi ay Diagne ngeen dem ci làmb ji mag suba war a bëre Modou Xarañ Lo maa nga jàngatee làmb ji Diagne waaw làmb ji moom dañuy sant yàlla rek di ñaan yàlla mu may ñu ndam avant tout ñu jiital yàlla suñu borom comme moo yor ndam di ko may yàlla ci yàlla may ndam incha allah bëre ko si jàmm daan ko si jàmm ak salaam incha allah. lan nga doon wax ci borom dëkk bi waaw Modou Lo dafa ne mooy borom dëkk bi borom dëkk bi ngeen ko mësee dégg ci Modou Lo yaakaar naa ne open presse am la mais borom dëkk bi war naa ñëw ci biir dëkk bi di daw ñëw ci biir dëkk bi démb 23 heures poste Thiaroye bu ko ñu rawale woon làmb ji kon kenn du waxatu moom Modou Lo démb 23 heures poste Thiaroye dafa daw lépp ñu jàmm gën la génne wala xam la génne poste Thiaroye la ñëw benn maaraam la doon seeti foofu bu koy jàngal alxuraan waaw ñun li ñuy wax day leer benn jàngalekat alxuraan la seet si ko foofu bu koy jàngal alxuraan bu koy jàngal ay alxuraan fa la ñëwoon seet si ko di waajal làmbam mais borom dëkk wala ñëw ci biir dëkk bi di daw comme borom dëkk bi moo tax mu daw yal mi ñu ndaw yi la fa fekk yal mi ni ñu ngi ba poste Thiaroye ñi ngi fépp ba parcelle googu mu dëkk yàggul dara dugal naa fa machine biir këram yow mi essayé naa fa machine biir këram barki yeneen biir kër Modou Lo biir kër Modou Lo wala biir koñam biir kër Modou Lo yow lay seetaan yaa ngi en direct dama ciy def code après làmb ji boo fu ñëwee moo wax la fan laa dugal machine bi ak ku moom machine bi ci biir kër Modou Lo waaw machine laa fa dugal nag ñoom machine lañ gis mais xamuñu machine lu mu doon xamuñu machine la waaw xam nañ ne machine bi lii lay liggéey mais xamuñu machine lu mu doon ci yel mi ngi waaw yel mi ngi daal yéen barki yeneen bi wallaahi du ay caaxaan ba biir kër Modou Lo waa jàmm dañ dem ñun duñu Aliou Kayré di wax loo xam ne du dëgg ñun gis nañ loolu noonu comprendre nga lundi mënoo ñëw lundi amoo karaw mercredi nga am karaw ñun kenn moomuñu waaw dañoo suñu bët di xool waaw dugal naa biir kër Modou Lo machine maa ko fa installé yaa ko fa installé waaw mais bu loolu weesoo supporter di nga xam ne ñun ñooy supporter Modou Xarañ Lo lan ngeen leen wax yéen jàmm gën ci woote fair play non violence waaw mais ñun jàmm gën moom ku ñu xam ne ci yar ak teggin fair play ñun ay responsable lañ jàmm gën fii ku ñu xamul kenn ñun ñëpp ay responsable lañ mais nag dafa di borom dëkk bi wootee dëkk ci dëkk bi da ngay jàpp ci liggéeyu dëkk bi borom dëkk bi moo soxla couronne bi moo waral ñu wax ko bi ba mu set ñu mën ci teg couronne bi moo waral ngeen wax lii waaw moo waral ñu del ko nii ba mu set waaw mën ci teg couronne bi mais nag nel bi am na ñu di kaw a nelu de parce que gis xam jàng ngeen la bu bii du yooyu déggoo booy bi wax na ko bii du yooyu nañu fi passé woon gars yi dañoo bii laa waxuma la loxo laa lay wax ndiki boo ko ci tegee ñu xeexale ko maa la wax lii yeneen ma la mais kon waa jàmm gën dafa mel ni maanaam wax ji yéen ci wax rek café yi ñu ko daal dañoo ñu fas yéene ji ñun dañuy làmban tuur bërki demoo Ndiaye Seck wax na ko open presse Modou Lo ñun am nañ fa nit koo xam ne ñoom ku ñu wóolu la ci wàllu mystique ñëw na fa def lu ko sax te kooku ñun lay liggéeyal ñun dañoo pare yéen a ko yëgal ñun nekkuñu di wax nii ay dem nañ fii de ñun li ñuy wax lu am la maanaam yow révélation bi nga def dëgg la maanaam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ngeen mu Modou Lo nekk ci staff mystique bi yéen am ngeen ci koo xamante ni yéen lay liggéeyal am nañ ci koo xam ne ñun lay liggéeyal ñëw na ci open presse bi def lu ko saf wis ay bitéelam def lu ko saf ñoom ku ñu wóolu la te ñun lay liggéeyal te yéen lay liggéeyal dama koy côté bu lamb ji jàllee nga ñëw ma décoté ko bu daanee Modou Lo ba pare incha allah mais est ce que doo ma indil waxi Sa Touba ji rek comme li Sa Touba doon travail psychologique bi mu doon wax naan dem naa jën waar déw ma jën waar kenn ku ne wax say wax est ce que yow wala li nga wax yow c'est réalité li nga xam ne mooy réalité des faits barki yonent bi dugal naa machine biir kër Modou Lo waaw te machine la bu ñu miine ba mu fees teew kon yonent bi du ma ko wàcce ay caaxaan loolu Modou Lo moom war na waajal Sa Touba moom day peel ak jaay làmb ak di dóor kat la bërki dem moo Ndiaye gis nga kii audio yi kii génnee lu mu tëj sax dimbali ma damay fàtte tudd bi audio yi mu génnee bi ñuy wax téléphone mu ne ko bi ma naan dugg naa gën ama ak yooyu bi ma naan gën naa ban ama dugg naa gën Boña ay stade nee na benn policier moo ko doon informé stade nee na da doon jaay làmb ji dóor na ko ba makat mee nga wéef ko 200 000 ñun nekkuñu ci niveau boobu noonu ñun dañuy làmb te bu làmb ji jàllee buñ duma waaji ba daan ko ci la Sénégalais di xam mais communication bi Sa Touba ak Tumpi xam ne jaay bi jaay làmb ndax làmb yi gis nañ ne ñoom ñaar ñun bokk nañ ci li ko gën a delloo si waat ñoom ñaar seen communication noo ko jàngate waaw mais lu rafet la xam nga parce que mbër bu ne da ngay am géttu Tumpi mi ngi ci géttu Yal Min bi di défendre Yal Min bi ku nekk sa drapeau ngay défendre Sa Touba nee na Modou Lo ko yoroon waaw góor na leen góor dëgg maanaam góor dëgg Yal Min dana ko moom su wala lamb waaye daal ma gën nag ñu Yal Min dana ko moom doon dëkk bi doo ko mën comprendre nga ku ne da ngay jaay sa lamb quoi ku ne da ngay jaay sa bopp Sa Touba mi ci géttu Modou Lo ko yoroon di ko dundal c'est normal mu taxawee nii bu taxawee nii daa war a taxawee nii ne kat
ndax ku la ëmbal sa sankal ëmbal la sa kersa. moom noo ko yoroon di ko dundal laa dégg. waaw mais ku la ëmbal sa sankal ëmbal la sa kersa Modou Lo moo ko yor di ko dundal. waaw ñu muy def ñu defal nit Modou Lo kon bu subaa du añee ci kër gi de. waaye yow dama bàyyi. dama ne mu waxul lu neex Modou Lo bu subaa du añee ci kër gi. waaw mais combat bi dafa ngeen jàppale ne seen mbir si mu abordé na ma jee génn. non incha allah ñun bu subaa dinañ ñëw ci yar ak teggin ci kaw ñu ñëw ci yar ak teggin ndax ñun jàmm gën loo indi rek ñu wecc la ñun jàmm gën loo indi rek ñu wecc la ci kaw ñoom bu ñu indee yar ak teggin dinañ bëre ak ñoom dinañ ñëw ci yar ak teggin supporter suñu mbër incha allah yàlla mooy ñu nag ñun kenn xamuñ ci violence parce que ñun duñ tooñ ku la tooñ nag boo mënta baale da ngay fayu n'est-ce pas ku la tooñ maanaam diine islam sax loolu la jàngale baale du fekk boo mënta baale fayu waaw di wax ñëpp ci jàmm bu subaa xam nga di wax convoi bi bu subaa maanaam di lancer benn message convoi bi bu subaa parce que gis nañ ci suñu lamb ñu la dëgg gis nañ ne suñu lamb ñu la dëgg mbër mi 14 heures la génn ci 18 heures la dugg waaw te loolu ci li xaw a sonal mbër mi sax ba xam nga defeerewuñ gan gi bu teel ba defeerewuñ gan gi ci teel loolu ci la bokk waaw suba nag bëgg dafa yàgg ji yéen dem 14 heures lañ génn fii jàmm gën 18 heures lañ duggee stade suñu combat ñu la dëgg mais loolu lan moo ko waral waaw mbooloo mu bari nag parce que ku nekk bëgg a wane sa cofeel sa diggante mbër mi parce que fii jàmm gën loolu de ñëpp a xamante te damay dégg ñu naan Siteu bay na bi mbooloo bi c'est-à-dire mais dinaa la xamal leen gis nga Siteu ni mu mel nii ak mbooloo mi wallahi noonu la mel ak ñëpp maanaam yar la am ak teggin bu ramoon fii mën na yéeg ci oto boo xam ne verte tente la day ñëw kenn du ko gis mu wàccee dooram wàcc bëggee ñëpp ziar nit ñi comprendre foo kafree kon nit ñi loo leen jox rek loolu lañ lay delloo jàmm gën réew yi ñëpp xamante kon nañu gunge mbër mi ci jàmm ak salaam ñu teel a dem esat xam nga teel a pare li ñuy def yaakaarloog nga doo ñaan yàlla mooy ñu def incha allah mais comme li ma doon wax léegi rek bëgg naa nga gën si gën a xóotal ci xale yi nga xam ne dañuy topp mbër yi surtout xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy mën nañoo topp mbër yu ndaw fii ba stade te buñ demee duñu dugg porte bi la ñuy yem di wax des fois ba ñu gis combat yu bëri alkaati yi dañuy mujj di tuurante ay lacrymogène ak xale yi di indi fa ay débordement te jotul nag tey yéen ñi nga xam ne yéenay mag ñi ngeen encadré xale yu ndaw ba bu dem stade jotee ngeen xalaat yi yéen ci yéen mag ñi ngeen dem waaw incha allah loolu gaa ñu ngi liggéey bu am solo boo gisee biir jàmm gën borom siège bi gaa defar nañ ay gilet yi nga xam ne maanaam sécurité tarkindaa lañ ci def comprendre nga gaa yi defar nañ ay gilet gaa yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo daal defar nañ ay gilet sécurité tarkindaa suñ mbër yi buy génn encadrement bi encadré booy yi ba nga xam ne buñ demee ak bu ñu ñëw incha allah duñu am benn problème ñu ngi ñaan daal dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñaan yàlla mi may ndam yàlla may ñu ndam incha allah jërëjëf kontaan nañu daa def ku baax daa def jëlaat la kenn aja rek comme ni nga ko waxee waa booy yéen leen ngir yàlla booy ay xale ngeen ne booy yéen mënu leen a wax quoi ay xale ngeen ay xale ngeen booy ay kii mu jàll booy yéen ay xale ngeen mënu leen a wax wala du ngeen dégg booy oh booy tur bi naan la tudd tur bi aba aja ba tey ñu jëlaat rek ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waa Kër Siteu aba nuyu naa waaw maa ngi lay fay aba su wala combat bi rek fa ngeen toll waaw ñu ngi lépp instant bi kay dernier réglage yi rek a si des instant bi ñu ngi lépp pare nañ fépp waaw maa ngi gis sànq ngay taxaw xale yi pour asiko yi war a waajal guddi gi naka ngeen taxaw waaw waaj comme ni ñu daan waajee rek comme ni ñu daan waajee rek waajal ko bu baax xam nga def si xaalis bu bëri waaw ñëpp ku nekk làmb sa poche waaw ñu def ko si làmb bi parce que yàlla nañu boo ay waaw comme ni nga ko daan defee rek mais lan nga wax xale yi fans yi nga xam ne ñoom ñoo war a ànd ak Modou Lo suba lan mooy message waaw mobilisation rek mobilisation bu doy waaw dox dem stade waaw pas de violence amul dara waaw dara xew yaa ma gën moo aaye dañuy dox dem stade nag dem jëli li ñu moom ñu bis di ko teg sa loxo moom dañ koy tagg moom waaw yéen daal pare ngeen waaw maanaam ñu ngi lépp lépp lu war si combat bi ñu ngi ak moom instant bi bilaay loolu la doyoon nag aja Aba jërëjëf kontaan naa ci yow waaw jërëjëf Aba wol ma kenn mu ñëw booy dimbali leen ñu waay booy bàyyi leen ñu waay
lamb bi mooy boy boy bu baax ni voilà jeex boy jeex boy dañuy wéru ya ilaha illallah ay waay boy